bëgg a jóg départaat ku ne di takk gëleemam Abdul Mutalib jam ñu na takk gëleemam fa gëleem gi yesoon rek gëleem gi yëngu rek ndox mi fa pëpp ci génn fekk maroon nañ ñoom ñu dikk ñoom ñëpp daal di naan ci ndox mi wëgg ci seeni gëleem ni di nag kéemaan la ñu ne seet seen xel ba yàgg ñu yàgg ba yàgg ñu ne ko sama waay góor gi mu ne ko nañ dellu yàlla ma la nandal ndox ci àll bii moo la ko nandal ca Makka ñun boo doonu bàyyi ko xam na ne ni tey yaa moom sa teen teewun ajib ñu daal di xam ni yàlla ma ko nandal ndox moomu ci àll boobu ci googu kéemaan waaye ni mu ballalee ndox ma ci àll bi noonu la ko ballale woon fa Ismaïl doon raso ndax moom it Mara ko doon bëgg a rey yaayam yaay ja bàyyi ko fa dem di wëreelu di ut ndox dem ca xeeru Safaawa di gëm a Kaaba ga sore na tuuti da nga koy séenoo gisul kenn mu dem ci xisa bi boobu nga xam ni daana passé ñu ni ko yàlla ma la jox ndox ma fii moo la ko joxoon sa mag kon xëccootu noo yow moo la ni raama nabul furaati ballu ndox mu neex moomee ci ronu gëleemam nga ci àll ba la daa marko bi fa gëleemam ga mu doon war loolu xakamun aji attelakat aadalul xokkaami koo xam ne moo gën a maandu ci ñuy atte kullihim min baynihim ci seen diggante ñoom it ñu doy loo ko xam ne ay lii woon loolooy dëgg ba mu gasee génnee la mu génnee woon raa gis na ca alxasaale ni yaari kéwali wurus wurus wu ñu tëgg comme forme kéwal baadal xafri gannaaw ba mu ko gasee xasaale ni min dahabin yu wurus wa adro an ak ay mbubbi weñ adaatul xurab yooyu wasu yoofan ak i jaasi fi ixtisaamihim ca seen xuloo ba xëccoo ba loolaa taxoon nag ñu dem doon wuti ku leen atte yàlla atte leen na mu def yooyu gànjar wa kaana saasaanu aw saabuuru muhdiyaha li kaabatillahi jalla allahu zul karam buuru faris bu ñu wax saasaan am ñu ni saabuur ñoom min al akasira muhdiyaha moo nekkoon di ko aj defal addiya li kaabatillah jàlla màgg na allahu yàlla zul karami borom tedd fa qaala ji'u bi aqdaaxin ka aadatina fa man lahu xarajat yaxuz walam yabun ñu ni ko mu ni leen nag ba ñuy xëccoog moom alal jooju fa qaala mu ni leen ji'u andi leen bi aqdaaxin ci ay bant yu ñuy tegoo ka aadatina comme ni nu ko aada woo nañ leen andi bant yi nga xam ni moom la ñu daan defe seen listiqsaam ak seen séddale fa man xarajat ku bant génn loxo ñeel ko yaxuz mu jàpp wala yodaam tëddee fu ko gotti desu ko tooñ bañ ko defee lu feeñ isnaani ñaari bant ya lil bayti ñeel néeg ba su mas waaw loolu la waxoon isnaani ñaari bant lil bayti mooy bantu ngañaay ak bantu tert boo jalee sa bantu ngañaay baax na boo dalee sa bantu tert man ak yéen ak kaaba gi noo koy seddu ku ci ne na am ñaari bant bu ngañaay ak bu tert isnaani ñaari bant lil bayti jël kaaba su mas naa ni gannaaw ga ñaari bant lii ñeel ma wala kum ñeel leen isnaani yéen it aydan fa naati nu dikk ak bara sanami bu gën a màgg ci sunu xeram yi booba xeram yi mooy seen lépp nu daal di fa def sunu listiqsam bil azlam ba ñu defee lu feeñ xaasa gañ baytullahi néegu yàlla alxasaalay ni ñaari kéwali wurus yëpp summa tama baqa gannaaw ga li des lépp li shaybata ñeel Abdul Muttalib min doon istiraakihim wali seen bokkaale ñoom ku ci ne bantu perte la génne ba mu yotoo moom la génne Abdul Muttalib xam ni kon ñoom ñu xam ne daal lëf li yépp moo ko moom néegu yàlla bi wa aslaha al baaba baabal bayti zayyanahu bi dalika zahabi al mazkuri dahim ndaxte jees yi nag ak mbubbi weñ yi néegu yàlla bi doyewu ko dara ndax moom du dem sa xare bi waaye wurus yi nag Abdul Muttalib jël ko daal di ko ruyal nag rafetal ca buntu nee ba defar buntu kaaba ga defar ko ca yooya tan wa aslaha defar na al baaba buntu ban buntu baabal bayti buntu kaaba ga zayyanahu rafetal na ko bi dalika zahabi ca wurus boobu alkoor wi ñu tudd yaahima min muy borom itte yu bare ca liggéey ko nu mu gën rafet wa kaana li nadrin id hum ijtamau ala aziyatihi min shiddati al adami waaye leen ñu xam la ci tabiat doomu aadama ki la gañ fopp neexul naf bakkanu doomu aadama su leen jàmbur la ca gën a metti nag ngeen bokk askan say doomi bàyyi loolu tabu doomu aadama du gën a metti la ñu continué nag daal ma mënuñoo jàmmoog moom ba mujj daal mu nekk nazirin di aji nisar ab nisar idhum ba nga xamee ni ñoom Quraysh ijtamao dañoo dajaloo kompaloo ala aziyatihi ci di ko jéem di lor min shiddatil adabi ngir taru xeqd dégg nga loolu moo tax
min shiddatil adab ma tuuti xiqdu bil kasr wal xasad xiqdu mooy mer coxor gu ñu nëbb ci xol feeñaluñu ko waaye ma nga ca biir xol ya mooy ñugg-ñugg yi nekk ci xolu nit ak noonu ak mu noonu daal aywa min shiddatil adab yi ngir taru ko kañaan daal mu gën a gàtt su ko defee ngeen bëgg gis yeneen vidéo yi abonné chaîne Mamadou Rissa activé notification yi abonné activé